waaw ni ñu ko yëgee nag man maa ngi koy en cours de route bi ma nekkee ci yoon bi di ñëw laa gis poste bi que ni convoqué nañ ko tey à 15h et que moom dana dem wuy ji ak avocat bi bon mënaguñu avancé wu ci raison wu convocation bi mais daal gis naa ni état bi mi ngi glissé ci benn piège. ban piège. xam nga ñu bëri dañ foog ne actuellement état bi dafa nekk di gagné benn rapport de force vis-à-vis ak Pastef wala vis-à-vis de l'opposition man dama jàpp ne benn piège lañ nekk di glissé piège boo xam ne day dévoiler benn face d'un régime autoritaire boo xam ni état bi mi ngi ciy dugg te bawu ci xel parce que bu arrestation yu bëree bu convocation yu bëree bu différentes personnes yuy yëngu ci différents secteurs ñu ñuy jàpp di leen convoquer di leen def mandat de dépôt loolu baaxul ci image yu état bi et on dirait que benn piège la buñ leen tànd te ñun bawuñ ci xel boo xam ne c'est une bataille d'opinion te ñoom ñi ngi koy perdre parce que l'opinion actuellement liñ commencé jàpp ci état bi arrangé wu leen moo tax malheureusement li nit ñi foog wala li seen partisans yi foog que dañoo nekk di gagner benn rapport de force man je dirais que non nekkuñ di gagner benn rapport de force dañ nekk di tomber ci benn piège boo xam ne day wone benn face benn image ci régime bi image yu un régime totalitaire un régime boo xam ne du dëkk maam démocratie appliqué wu ko fa liberté nit ñi da koy salfaañe te loolu baaxul ci état bi fii ci réew mi baaxul ci état bi rawatina nag niveau international te yaa ngi gis retombées yaa ngi gis saisies yaa ngi gis publication yi yaa ngi gis lettres yi yenn parlementaires yi di def wala yenn organisation internationale yi jamono ji boo xoolee liy génn di wax lépp niveau international ci actualité dëkk bi favorable lul président Macky Sall donc da ngay gis ne bataille d'opinion bi léegi maanaam nguuru Macky Sall mi ngi koy perte fi mu toll nii malheureusement on dirait que baawu ci xel moo tax man je me demande souvent le président ses conseils ndax dëgg-dëgg yéene nañ ko jàmm ak ndax dëgg-dëgg yéene nañ ko réussite am. D'accord. Parce qu'on dirait qu'actuellement l'équipe bi toog ci wetam fait tout pour tenir son image. man je pense que Malick c'est un homme assez prudent boo xoolee poste bi du ci gis benn kàddu wala benn mbir moo xam ne di nga ne violé na loi wala dugg na domaine bu sensible. mais bi mujj. am na ay publication yu tasaaroo ci réseaux sociaux yi fan yi passé yu bëri yu ñuy jël comme logo page yu jàmbur mais truqué ko def ci lu leen neex publié ko gisoon nga faux message bu ñu capturé woon ci WhatsApp bu Abass Fall muy wax ay séddale leen essence xale yi nañ taal donc en période bii nii manipulation dafay bëri trop El Malick c'est un homme très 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 prudent gis naa ni buy dox sax day sóor fu muy teg tànkam booy xool ay publication souvent da nga xam ne du nit kuy saraxe boppam nit ku diw a diw leen donc ñu ngi toog déglu di xool lan moo waral convocation. mais xel mën na dal ci audition. bon mënuma ci aventure wu trop xel dal na wala dalul mais la fekk lépp luy tourner autour de Ousmane Sonko ñu lay convoqué loolu rafetul ci image yu état bi. d'accord du moom kese. ñu koy faj ñu koy saytu porte parole am nu mu tudd adjoint am kii jëflanteeg moom ci lii c'est-à-dire à un moment donné yow waa ji mais mi ngi lay exposer devant l'opinion nationale ak internationale que vous êtes en train de l'harceler xaw ma ndax ñoom ñi ngi bàyyi xel li ñuy def mais actuellement nii bu maanaam su fekkoon nit ku doon nëbbatu la mun nañu Ousmane Sonko indi na leen ci digg géew gi taal projecteurs yi weer leen maanaam li ñuy def fi mu toll nii nëbbatootul wala amatul foo ko mën a masquer maanaam dafa feeñ devant l'opinion loolu baaxul ci image yu état bi. xam nga su fekkoon penda ni ñoom liñ def wala liñ wax ñeneen ñi koy def dañ leen di arrêté mun nga ne ñoom ils ont prêté le flanc mais ñeneen a ngi koy def te arrêté wuñ leen ñeneen a ngi wax lu ko gën a garaaw te arrêté wuñ leen ñeneen a ngi posté lu ko gën a garaaw te arrêté wuñ leen donc ñoom mënoo ne ils ont prêté le flanc prêté le flanc mi ngi nekk ci kaw maam képp ku ko def est-ce que du ñoom ñooy prêté le flanc. non man jàpp ma loolu parce que su ko ñeneen defee jàppuñ leen rek kon c'est pas prêter le flanc li ma jàpp mooy état ci benn logique bi mu mës a ne rek ca la ne mooy logique bu démanteler le parti Pastef mënut a génn décret publier ko mënut a jël benn projet de loi wala benn mais bi ñu koy def ci façon ban mooy képp koo xam ne membre ci dispositif membre important nga ci dispositif bu Pastef ñu téye la. justement moom laay wax ni. boo xoolee Fadilou Keita moo doon coordonné Nemmeeku Tour téye nga ko Nemmeeku Tour am na tuuti retard gis nga
soo xoolee El Malick tey mooy porte-parole bu Pastef chargé de la com ñu ngi koo woo boo ko woowee téye nga ko téewoo ko dossier bi jaabante lim doon liggéey dana doon ci def temps donc dana ko wàññi mi ngi consacré ci par exemple convocation ak leneen li ci kanam coordonnateur départemental yi ñuy woo soo leen wooye maanaam da ngay gis ni ci lu jugu démantelé parti bi ci la état bi nekk et li ci doy waar mooy façon bi ko état bi di defee dafa fës trop devant l'opinion moo tax may wax ni le président est-ce que ces conseils ñi ngi sur l'opinion Bilal man gisuma li mu wax loo xam ne par exemple man mun naa ne lii xaw ma exactement lan lañ ko wooye donc munuma wax na propos bi moo grave wala grave parce que foog nga xam lan lañ ko wooyee ba pare motif bi tey Bilal woo nañ ko ñi ngi déglu xool bu demee wuyu lan lañ koy reproché ak ci lan lañ. waaw mais ñiy tudd Marème Faye bëri na et je pense que bi mu koy tudd offensé wu ko. waaw moo tax ma la ndax ñoom nekkuñu tamit. ah mais est-ce que tudd Marème Faye délit la. du délit mais tey jii booy wax sa combat Marème Faye yoram nekku ci. waaw mais ça dépend. jëkkëram moom mooy xawma exactement. jëkkëram moom moo jiite réew mi. pourquoi ñu war ko ci dugal. kenn du nettali gént jàmm Marème Faye xamoo Bilal lan moo dox seen diggante Marème Faye munoo ko maanaam classé comme une dame boo xam ni son mari est le président de la République moom première dame rek daf toog ci lu xam non Marème Faye day aidé waa APR elle est sur le terrain Marème Faye man jàpp naa ne mooy premier soutien du président politique ci mobiliser ci leneen leen donc xamoo lan moo dox digganteem ak Bilal foofu mun a boo ci aventure wu foog Bilal génnee foofu wax la lan moo xew. nit mën na la bañ a tudd jëf la nga tudd la tey nit mun na ma def loo xam ne mën naa toog fi tudd ko te ko tudd ma bàyyil ba Bilal génn section de recherche ñu xam lan lañ. nga Bilal waxul xale yi génn leen yàq génn leen rey génn leen nangam def ni résistance. foo ko gën a xam li nekk ci kanam moom Bilal bi ñu convoqué moom mii dund situation bi. am na appréciation yu ko may mu woote résistance je pense que Bilal génnul nii rek woote résistance ci noonu moom jàpp na ne xëy na position wala li nekk ci kanamam war na mën a tax mu woote résistance nañ ko nangu loolu ba xool fi wànnente di mujjee ak bëtam